bii ne dama koy may ñoo xam ne dañoo bëgg làmb waa ji ne Dakar du saf ñaari yoon ba ñetti yoon xew yaayut bañ a xew xaay ndeysaan xam nga làmbi démb ak làmbi tey fañ wutee si kanam tuuti buñ tollante ngasam gerte boobu bu làmb sàjjaan dëkk yi faam yu laan tëgg làmb jigi maar sa la bokk maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak Ñooro ak Medina Sabax lay dëkk yu laan tëgg làmb fa bëri booba mbëri waaye dégg ay ari gone ay ariana meew wala ñu ne xoyantaan ay meew bu Ndofane ñëw na parce que yàlla ñëw na rek mu de jël gloria bi da bënn da sotti ci kaw wala ñu ne jabong am na mbër mu nekkoon kër Ido bul jël la tudd bul jël léegi naa tànk bi daal boo koy laal yow daal fa nga toog rek toog xamoon na naa ni ngelaw ci lamb bi Saalum xam nga boobu bu njëkk bu lamb daan waaj a xam nga tam gerte boobu fatu góor bëriwul de boobu wajan moo gënoon a bëri wallaay ndeysaan ki xamaan fatu góor na nit ñi fa ñu jël wajani gontal la gasal la bu demee ba reer ba pare nga génne fatu na takk ngeen wutale lamb ji am na ñoo xam ne mer gemb sax si lañ laan doom xam nga lamb fa laa jeex si bu gars yi di sàjj ba tëgg moom fa muy neexee xëy moo si mere gemb ba gemb buñ la daanee boo ñëwee dafa yur gi faa yëngu dém bi réew nee naa ko Mouhamed Ndao Tyson fu mu fekk lamb ak fi mu koy yóbbu kawe na de nee naa ko lépp looy yëngu rek na nga ci boole fulla ak fayda ma ne lépp looy yëngu boole ci fulla ak fayda waaye xam nga ndey ak baay fay dimbale nit waaye fulla ak fayda borom judd bu rëy ndey ak baay ndax judd du yaa koy tànnal sa bopp ñoom ñoo la koy tànnal waaye fayda nag mooy loo am mbokk ak say mbokk fulla kenn mënu laa génne si li nga dogo te mu diine wala boog mu neex diine wala mu bokk ci diine maa ngi nuyu mboolem ku ñu bàyyi xel ak foo mën a féetee Madi Gaye maa ngi laa nuyu di la ziar moom na ndeyjoor bi rek la topp Modou Dramé mu ngi dëkk fële sa njàmbur ko rek Kokke Saalum jàpp caare waaye mu ngi sa Italie maa ngi kaa nuyu baax di ko ziare waaye mu ngi fii nag ci sa kan mbaaw wala boog sax na tiraanga du tuddi tiraanga ji bari na keroog yónnee nañu tiraanga ji bari man ak Modou Maram ñu ngi fañ baax kii fa mel ni Mouhamed la de waaye sama kat dañ ne nag saay ba ta tay te nekk sa joor ñu koy wax Mouhamed Cissé ana buntu démb bi réew mi Alaaji Amadou Gueye borom jarbaati baax waaye di ci ndokki Alaaji Sakho Kokke Saalum ba ci démb lañ ko doon fasal ñaareel léegi Ndeye Fatou Cissé Alaaji Sakho dugg na sa Cissé wallaay kenn ëppaliwu la si askan bu ñu si tuddee mbaay ñu may la si kenn ëppaliwu la si wallaay bu ngoon jotaan ba Mouhamed Ndao jëmali lamb ja waaye bu lamb waroon a xam Saalum tamit su ko defee ne fas war a dem lamb ji du gas yi gars yi fañ laa gasal juróomi wajan ñoo ñëw sa tool su ko defee ne waxambaane xay gis nga buñ takkaan sa rek gi ne gannaaw bu ñu réeree balaa ñu yëg fas yi day daw di pour ñu mën a xool loo man cib nga dégg gars yi tib rek daw ñolo gi yéeg ci sa balaa ñu ñëw na bët faa set ci nga buñ xëy ba bët set na ba ñëw teg ndaay nag toog de nettali làmb ji ay ko kay waa ji daal fa ko yëkkati ba te kaw rek dóor ci suuf kooku fa kalang de moom boo ko yëkkatee lay gën a mën a bëre fay mel ni météo rek takk sa kaw xam nga dafa ñuy far fekkee ne seen dëkk xamul mbër na xam na mbër moo xam ne mooy na tax a dem nag acca yéen a ngi ci émission mag bi fi ndéwali yem ak di ba tey juróom-ñaari fan ci weeru suri atu 2024 Alaaji Babali Touré man kaa nuyu doomu Kulu Mbodi ji mu ngi sa Kulu Mbodi sa tool ya
ok début réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñaanal leen jàmm di ci nuyu sama xarit bopp di jël ka borom Témoin FM borom 100% Ngoyane Alaaji Ahmed Gueye yoo nga maa ngi laa nuyu Mouhamed Jawara maa ngi kaa nuyu waaye di si nuyu Babou Mbaye Jama Gaajo ak groupe jàmm taxi yëpp nag ana Saako Jawara sama jarbaal ba sa Gambi Fatim Gueye maa ngi kaa nuyu di si nuyu bool yi njàmbur yi ak kajoor yi Omar Touré mi kay yaa ko moom seetal ku la neex nga séddale leen ana surtout démbi réew mi président Abdou Salam Cissé nee naa ko démbi réew mi am na ci gars yi abonné leen ci waaye dugg leen ngeen abonné ci YouTube dem leen ci TikTok bi ngeen abonné ci TikToku Nika